rek mu daal dugg ci biiram bokk jullit yi texte yi ñu jot a jàng de ci alquranul karim ak ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax dayob téere bii di alquranul karim dañuy wax dayob waxi yàlla ji ci kaw asamaan waaye dayo bi mu indaale ci kaw suuf waaye gis nañ ci biir texte yi nan la yàlla subhanahu wa taala màggale ay waxam gis nañ ni malaaka yi màggal nañ waxi yàlla subhanahu wa taala seen borom waaye gis nañ ci biir texte yi yàlla daa joxe ndigal ni julit ñi yéen it gëm leen téere bi màggal leen téere bi ci gëm ko dëggal ko teral ko lépp loo xamante ni yëg ngeen ni téere bi digle na ko ngeen def ko seen kem kàttan lu mu tere ngeen bàyyi ko waaye tam moytu di ko woyafal wala di ko sabote ànd ak lii lépp bokk yi semaine yi wees dégg nañ jënn jëmm juy wuyoo ci turo Moussa Diagne nee na ab sëriñ la ako koo sori day woote woo xam yàlla aka sori xam yàlla muy wax ci làmmiñam waxi duur waxi fen wax yoo xamante ni bàkkaar gënu koo rëy àgg ci wax naan sama dalli sëriñ moo gën Fatiha Banaasi laa ilaha illa allah subhanallahi alaliyi alazim subhanaka ya rabbana hada buhtanun azim allahumma rabbana la tuaxidna bima faala sufahaau minna yàlla sa lenn ci sa jaam yi nga xam ne dañoo xamul sa dayoo bay wax yu rëy nii jëmale ci sa jëmm baa ci sa téere bi mer gi nga leen mere yàlla bu mu agsi ci ñun noo ngi lay seedeel ni wax ji naqari nanu noo ngi lay seedeel ni duñ ko wax noo ngi lay seedeel ni képp ku ko wax te nangu koo tuub du gàtt ci diine ji dañ leen ci moom bokk jullit yi kii di Moussa Diagne am ku mu wax ni ay dàllam moo gën Fatiha Banaasi kooka xanaa du jaam boo xam ni at yu néew daa daal woon ci table ab sage-femme jël ko fomp ba mu set jox yaayam pour mu nampal ko kooku la wax ni moo gën Fatiha Banaasi moo xanaa ki muy wax ni moo gën Fatiha Banaasi wala ay dàllam moo gën Fatiha Banaasi xanaa du koo xam ni bis dina ñëw wala ay at ci ginnaaw gone gu ndaw la woon gu yaayam daan boot muy def ci kaw yaayam ak yéreem li gone di def kooku daa mën a am ngëneel gu toll ci ay dàllam di gën Fatiha ak Naasi moo ki muy wax naan ay dàllam moo gën Fatiha ba Naasi xanaa du koo xam ni dee na ñu xar suuf si dugal ko ci wala bu dee day dund nit bis dina ñëw ruuxam rot ñu xar suuf si takk ba mu dëgër dugal ci biir sax yee mujjee aw yaramam ku mel noonu ndax daa mën a gën alquranul karim ndax daa mën a am jumtukaay bu ñu naan moo gën alquranul karim déedéet wala Moussa Diagne jën alquran la jublu loolu tamit beneen laaj la xanaa daa jubluwul alquran ji ñu xam xanaa waxam ju bon ji mu wax da cee jubluwul alquran ji nga xam ni fa yàlla la jóge indaale dayab yàlla wa innahu la tanzilu rabbil alamin a déedéet xanaa di jubluwu ci alquran jooju jël alquran nga jublu ci sa wax ju ñaaw ji yow Moussa Diagne xanaa du alquran ji nga xam ne yàlla nee na ay waxama wa in ahadun min almushrikin istajarak fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allah moo ndax ab jaam ci biir jaamu yàlla yi mën naa gën wax yàlla ay jumtukaayam ndax mën naa gën wax yàlla a déedéet moo sëñ Moussa Diagne wala ma naan Moussa Diagne sax maa ngi jéggalu sëriñ si baatu sëriñ bi ma ko jox du ko matu ko ab sëriñ day saye njariñ noonu la ko wala tudde woon saye katu njariñ Moussa Diagne sa wax ju ñaaw ji nga jëmale ci alquranul karim xanaa du alquran ji yàlla wax ni xam-xamam la ci sama xam-xam laa tibb def ko ci téere bi di alquran jox leen fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah moo ndax am xel mën naa nangu ab jaam ci biir jaam yàlla yi di gëm xam-xamu yàlla di gëm xam-xamu yàlla déedéet Moussa Diagne sa wax ju ñaaw ji ci jan alquran nga ko jëme xanaa du alquran ji yàlla wax ni mooy teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna ak alaxira xanaa du alquran ji yàlla wax ni mooy teral xeetu yonent bi adduna ak alaxira fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun
laqad